bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi tey ne le mercredi 21 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course hippique bu Sénégal yaakaar gi nga xam ne amoon nañ koy yaakaar ga yàqe ko wala boog mu daal di tas li waral loolee dañ doon yaakaar ne dimanche bi nga xam ne moom lañ dëgmal course dana ci am gannaaw course bi nga xam ne moom lañ génn ci dimanche bi nga xam ne moom lañ génn mu doon course boo xam ne course bu neexoon la amoon ay jongante yoo xam ne jongante yu am solo la rawoon nag karak adulte yi nga xam ne ñoom 12 partants lañ daanaan yu bare bari daw si woon ñu gis ñoom ñetti fas yi nga xam ne raw nañ grand prix chef de l'état ci at yi nga xam ne moom lañ génn gannaaw bi nga xam ne buraax raw na leen en tout cas li wér te wóor moom course hippique bu Sénégal daal moom daal xini min yi daal bari na li nga xam ne nag moom moo ci gën a jaaxal ñëpp di xaalis bi nga xam ne moom moo di xaalisu action yi xaalisu action yooyee gis nañ ca passe 13 ak 8 ñoom ñëpp xëy nañ joxoñ ko ci ëttu yëglekaay yi lan la ñuy wax ñoom ñooñu bi ñu ubbee ci page yooyu ñoom daal nee nañ daal xaalisu action boobu gis nañ ne daal bu fekkoonte ne téeméeri leen juróom-ñett fukk ba ak juróom ñëpp joxaat nañ leen loxo nee nañ daal action yi daal bu dem bu doon tey daanaka jëratu ko woon mënoon nañ ko biwaat leneen sax lu bokkul ak ay action ndax action yi daal bu fekkonte ne bii ne luy dox la mën na la dañoo damm tànk kanam yi bu fekkante ne li luy dox la tànk gannaaw yi daal dafa ne gufuñ ci suuf mënutunoo dem li waral loolee nag la kenn xamul ndax ñoom gis nañ ne régime bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ñoom moom lañ joxar bi woon loxo moo tax ñu ne xaalis boobu mënaguñ ko utiliser dañuy bàyyi ba régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jóge fi beneen ñëw ñu door jël xaalis boobu wàcc ci terrain bi te dafa mel ni sax bi ñooñu demee ñeneen ñëw sax ci lañ gën a téewaat seen loxo amul benn yoon boo xam ne wax nañ ci amul benn yoon boo xam ne jëf nañ ci amul benn réunion boo xam ne wala benn réaction boo xam ne def nañ ko ci gannaaw régime bi nga xam ne moom moo fi jógee li wér te wóor moom xaalis boobu moom daanaka moom fii mu tëdd jëloon ko delloo woon ko seen i borom sax moom moo gën ndax daal defuñu ci dara ndax xaalis moom bu fekkente ni biri da nga koy téye mën na laa jural lu bon bu ko defee mu mën laa jariñ dara waaye xaalis bi satisfaire ñi nga xam ne ñoom ñoo woote xaalis boobu dajale ko sur place satisfaire lu leen dara ñi nga xam ne ñoom ñu jëleen seen xaalis di ko ci defit amul dara loo xam ne satisfaire na leen course hippique bu Sénégal xaalis boobee ñuy action bi amul dara loo xam ne satisfaire na leen ko leneen li nga xam ne nag moom moo ci jot a toftalu di page 2 ak 6 ñoom it joxoon nañ loxo ñan lañ joxoon loxo mooy course Tivaouane bi nga xam ne gis nañ ne at mu jot ci koor la daan dawal ñu gis ne deful benn réaction à l'heure actuelle beneen dëkk ba nga xam ne moom moo ci toftalu di lugaloo kër mbër gu bala ñaan ñoom ñooñu daal daanaka mën nañu ne daraa fa xewagul ndax daal ñoo xam ne ñoo heure bi waroon naa fekk ñu def seen i réunion yoo xam ne réunion yi takkarnaase la jàpp seen i date ñu mën a wax ne kañ la ñu dawal waaye dafa mel ni seen bukki ba leen mattoon daaw ak daaw jéeg dafa mel ne moom moo lu yootaat pour mattaat leen bu boobaa nag dana nekk loo xam ne mu jëpp sa bi mu réer lay doon beneen dëkk bi nga xam ne moom moo cee toftalu di Daara Jolof moom Daara moomee daal gis nañ ne at yi nga xam ne moom lañ génn daal dara fa xewul ci course hippique bu Sénégal li waral loolee ñoom ñooñu daal dafa mel ni daal ki ñu jiite tabb ko ci bopp ba dafa mel ne daal moom moo yoxi dafa mel ni liñ ko dénk daal dafa mel ni matalewu ko ndax jotul sëkk Daara Jolof ñoom it defaraat taxawaay wutaat keneen ko bees dij seen kanam bu ko defee ñu mën a doxal beneen dëkk bi nga xam ne moom moo di Mbàkke Bawol moom it Mbàkke googi gisoon nañ ne course la boo xam ne course bu ñongo-ñong la course la boo xam ne course bu neex a neex la ñu ko daan dawal waaye daal gis nañ ne ñoom it Mbàkke googu daanaka daal faagaagalu na fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. ne mel na ni léegi mu baax Cheikh Wade jóg nañu Cheikh Wade yi la amateur yëpp yàkkamti woon ñoom ñëpp jógandoo nañu nekk a ngi saar mu mel ni laaw ak lat fatim laaw defati na maninam ni di dawee laaw lat fatim 3e position Arafat wante ki nga xamante ni mooy Moubarak mu ngi xaartu bëgg a dem booy bi ni ko teel na wante Zarak moo jiital fas yi ak nga xamante ni mooy El Capo wante laaw moo génn ko sa peex day jaab rek 2e position Lat Fatim moom it day jaab rek tourné nañ fi nga xamante ni mooy tournal mais Aida Mbaye borom ceebu jën penn mbay bu neex bi Arafat Moubarak ñoo tolloo benn at ñoom it ñaar ñoo nekk 3e position ak 4e position ñoom it dañuy jaab rek gaa yi si des nag ràmmum ñee lañ def njiitum golo def malaanu jàmm Diop Lat Fatim Anta Ndiaye Omar Ba Senior moo génn. Lat Fatim Anta Ndiaye moo génn en 2e position Law en 3e position Arafat en 4e position Moubarak Tawfekh mi ngi noonu di ñëw waaye Arafat ñëw na en 3e position Laaw si kiminu na ki nga xamante ni mooy Lat Fatim Anta Ndiaye. jërëjëf Lat Fatim Anta Ndiaye moo nekk ci kanam 2e position nekk ki nga xam ne moo di Laaw doomu Tiwotela 3e position nekk Arafat mi nga xam ne doomu Soleil de Minuit la waaye Moubarak moo nekk en 4e position waaye ba tey ki nga xam ne moo gën a moo di Lat Fatim Anta Ndiaye Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade tourné nañu fi nga xam fataaya ji waaye ku nekk yaa ngi kenn xamul fu ndam li jëm ay rawante tey bi Arafat ñëw na laa ilaha illallah tel naa dëggal boppam fas yaa ngi nii di romb dije neex soos lu mu animé wul neexul laa ilaha illallah rawante bi foofu setul
wante Olof Njaay nee na way wi këpp gaal kenn du ko way ci tefes romb nañu di neex soos borom son yi lu mu tegul rek neexul wante ba léegi nga xamante ni moo génn moom mooy Arafat doomu Soleil de Minuit la John Quad Sada Joel no zone danseur Moubarak King Charlemagne Nouriev no zone danseur 3e position nga xamante ni moo fa ne mooy Law ci botin Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur vainqueur grand prix de temps mu ngi toog 5e position ànd ak accident dawaloon nanu ñoom ñëpp dawaloon nanu dawal nanu Buraax mu ngi daw lu bari wante Moubarak jàpp na Arafat Moubarak génn na King Charlemagne Nouriev no zone danseur Buraax a ngi daw lu bari Arafat a ngi daw lu bari accident a ngi daw lu bari wante Tawfekh moom it mu ngi daw lu bari wante ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy façon noonu nga xamante ni moom mooy façon Buraax génn na Buraax génn na Love and Loss Darsa sur la xee nit rif na ba baan na sur la sama xel dem na si Diop Buraax doomu nday Ami Collé ak Linguère wante fas wi nii Diop Buraax nee naa la Buraax benn supporter la muy Diop Buraax Cheikh Wade ndeysaan Buraax génn na waaye dawal nañu El Capo mu daw lu bari ci 200 mètres bi dina métti nag tolmaak dawal nañu El Capo Buraax moo ne ci kanam 2e position Buraax 3e position El Capo dawal nañu El Capo lu bari mu ñëw dawal nañu Buraax première Buraax 2e le numéro 10 Moubarak 3e di El Capo